asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak juróom-ñett ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira allahumma inni asaluka almuaafata fi dunya wal axira allahumma inni asaluka almuaafata fi dunya wal axira xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki ci diinay xaritam la nekk kon nag kenn ci yéen buy wut xarit na xool ka muy xaritool xadiis bi abu daawud nettali na ko an abi hurayra radiallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal almaru ala diini xalili falyandur ahadukum man yuxaalil rawaahu abu daawud waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h36 juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn tisbaar 13h41 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin